asalaamaaleykum dal leen jàmm ci seen bii di gis-gis international xibaar yi dañu koy door rek réewum siin mi nga xam ni daal dinañuy rek wër ndomb ñii di waa Taïwan ngir rek gën a mën a jekku seenuk moomeel foofu ci réew ma ba sax daal dinañuy rek génne ci ay jumtukaayi xeex loo xam ni jéggi na dayoo ñii nag di américains yi ñoom it daal dinañuy rek ubbi lu toll ci ñeenti base ci réew mooma di Philippines di réew moo xam ni mook Taïwan ak siin ñoo janoo njiitum réewum Philippines moo daal di jox accord ñii di waa Amérique ngir ñu samp foofa ca réew ma seeni baas teg ca it jox réewum Amérique ci ay soldaaram lu mat 18,000 soldats ngir rek ñu mën a janoo ko réewum Siin ak Taïwan askan wa yeewoo foofa ca Philippines nag daal dinañuy naqarlu lool li nga xam ni moom la njiitum réew ma defal américain yi ci seen biir réew mooma de Philippines ndax kat ñoom askan wa nee nañu loolu daal moo leen di dugal rek ci guuta goo xam ni boo sàggantul duñ ci mën a génn ndax dañuy bokk ci guerre boo xam ni seen yoon nekku ci diggante réewum Russie ak ñii di waa Russie daal di nañuy rek joxoñ baaraamu tuuma armée bu Kiev ak OTAN ndax kat nee nañu ñi ngi rek tàmbalee soobu ci kuréelu marché noir bi ndax kat ngànnaay yi nga xam ni Union européenne ñi ngi koy dimbalee réewum Ukraine ngir mu mën a aar boppam ci cong yi nga xam ni réewum Russie ñi ngi leen koy song ñoom waa Russie nag ñu ni rek boobule marché noir dugg si na ba biir Afrique te lii nag ñoom waa Russie ñu ni daal lu dul ay jafe-jafe du ko indi rek ci àddina bi te ñoom waa Russie daal di nañuy rek xamle ni daal armée bu Ukraine ñi ngi ànd ak occidentaux yi di dox ci suuf ngir rek dugal lii di rébellion ci armée bu Russie ñii nag di waa Russie daal di nañuy génne benn missile boo xam ni mu amee doole jéggi na dayoo ñu di ko woowee lance missile multiple thermobarique fii la ñuy yem ak yéen ci seeni xibaar ci gis-gis international di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ci YouTube ak TikTok waaye di commentaire di joxe seeni xalaat di j'aime vidéo yi ak di ko partager di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk sutura ak teranga jaa ngeen jëf